auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santati Serigne Touba, di ñaan yàlla sëñ Muntaxa mu yàggaat fi lool ci ànd ak wér ci eggale ay naanam, di ko ñaanal njabootuk Seexul Xadim gépp, waaye di sant bu baax ak a gërëm bokk yi fi teew yépp ak bokki taalibe bi yépp ak fu ci waay mën a jóge, di sàkku rekk ñun ñépp ñu teewlu ñaanal sunu kilifa gi fi jóge di Sëriñ Ahmadou Maxtaar, fa mu nekk ci barsax Muhammad yi yàlla def lépp la ko desee lépp foofu di ngërëm, yàlla na ko yàlla def muy ngërëmul yàlla moom ñoom fa bokkal nekk ñëpp. waaye ñuy ñaanal Sëriñ Cheikh Madina bi nga xam ne tey jii moo fi Sëriñ Cheikh Moustapha, tey jii moo yilif penc mi ak li mu ëmb lépp, te njabootu Cheikh Moustapha gépp nongul ko ko, ñépp nongul ko ko ànd ak moom ci ginnaaw, ndax bu fi suñu kilifa nekkee moo jiitu woon ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw. loolu lu nu yomb lay doon. ñuy ñaan yàlla guddal aw fanam lool, yàlla dolli ko ak wér, yàlla na ko yàlla dolli sutura, yàlla na ko yàlla suturaal ci njaboot gi, ci suturaal ko digganteem ak sëriñ bi, ba liggéey bi mu fi bàyyi muy liggéey buy sax mu yóbbu ko fu kawe njot te ñu ànd ko ak moom. ñun nag suñuy kàddu du ci gudd, ndax li aju ci diwaanu Muridina lépp am na ay mbokki taalibe yi ñu ko seqal di ci liggéey. liñ ci war a leeral, liñ ci war a fàttali ak li ciy soññee yépp dañ ko def incha allah. samay kàddu yi cant rek la, di ci jiital nag sunu kilifa yi nga xam ne ñoonu am ci ñun yaakaar ba tax ñu jiital nu ci liggéey bi, waaye ci di ci toftal mbokk yi nga xam ne ànd nañ ko ak ñun bañ ko dooree ba léegi, di ci toftal nag sunu mbokki taalib yi nga xam ne lu ñu fi amal rek ñoo ko amal, lu fi mën a nekk rek ñoom lañ ko àndal. dañ ñaan lépp lu ñu fi jot a def yàlla nañ ngërëmul Serigne Touba, lépp lu ñu fi jot a def yàlla nañ mbégum Cheikh Moustapha mi ñuy liggéey. dañ ñaan rek ñëpp maase ñaan yàlla ci liggéey bi, ndax Serigne Ahmadou Maxtaar mi ñu dëddu soññee na ci, am na ci yaakaar. ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, ñu maase nag ñaan it fu mu ko yaakaaroon rek ñu bokk fa mën a yóbbu fu ko kawe ci daraja Cheikh Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li ya amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. barkeb Cheikh Moustapha. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. tàmbali ci nuyoo bi Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi toogal fi magam Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne tey moom la yàlla def mu nekk ci boppu njabootu Cheikh Moustapha. kon sëñ Cheikh Aliou noo ngi lay nuyu di nuyu sa rakk yi nga xam ne ñoo fi bokkal ne ñëpp noonu dongo yi, di la seereel ci liggéey bii nga xam ne am na lu ko jiitu woon
defe naa ñu di ko wax union daayira yi Cheikh Moustapha ci jamonoy Serigne Aliou Mbacké loola mooy dox ba ñu ko taxawalaatee ci gën koo feddliwaat Serigne Ahmadou tudde ko diiwaanul muridiina ci njiital Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma mii loolu lépp liñ ci jublu tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ba ci sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne nun ñépp ci lañ mujje biñ nee Serigne Ahma wàcc na la leer ñépp ne nappi nañoo gis doomi Cheikh Moustapha ndax moo fi mujj ni fi Serigne Saliou mujje woon ci njabootu Serigne Touba gépp kenn ku ne ñoom ñaar dañoo bokk ab taxawaay ba mu wóor ba bañ déggee baatu wàcc na la ñu wóor nañu ñun ñëpp ñàkk nañ xel yi nag jaxasoo waaye ñëpp it war a delluwaat ginnaaw rek xam ne Cheikh Moustapha du fi jóg mukk loola moom la daayira yëpp def ci seen xol moom la njabootu Cheikh Moustapha yëpp def ci seen xol def ko ci seenum xel def ko ci seen xol seex yi ñëpp a ngi lool yi rek foofu lañ teg seen tànk xel yi jaxasoo na woon ndax dem bañ na la gisatoo doomi Cheikh Moustapha ci kaw suuf du góor du jigéen loola mën naa jaxase xel ku bokk ci Daaru Xudoos waaye ñëpp a dellusiwaat xam ne Cheikh Moustapha liggéeyal na Serigne Touba loo xam ne tayam ju ne war naa gàccaal démb ji moo tax lii nga xam ne Serigne Ahmad moo ko taxawal tudde ko diiwaanu Mouridina ci njiital sunu jëwriñ ju jàmbaare ji muy Cheikh Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma muy loo xam ne dafa bokk ci jumtuwaay ya nga xam ne mooy la Cheikh Moustapha bëggoon ci mbooloo mi mooy njabootu Cheikh Moustapha gépp ànd doon benn te la mu waxoon ne fii nekkuñu benn ci li leen tax a nekk benn ci lay ne ba ñu nekk benn ma doon leen a defar loola nag rafet nañu njort ci nekk benn gi ndax mel na ne tey ñëpp wuy si kon dafay mel ne loolee Cheikh Ibrahima Absatou lam nu waxoon ne bëgg-bëgg Cheikh Moustapha gi faaw mu am waaye ña yàlla dogal muy amee ci ñoom ñu am defaru la ñu doon dañuy gëm ne tey ne bisub tey bii ñun ñëpp defaru na ndax lii la Cheikh Moustapha rekk bëggoon kon nun daayira yi sëriñ bi suñu Cheikh nun daal noo ngi nii buntu kër yi yëpp cheikh yi yëpp benn kàddu rekk la ñu wax neel sëñ bi ñoom ñëpp nee ñu moom la ñuy déglu ndigalam rekk la ñuy déglu njabootu Cheikh Moustapha gépp a ngi ci ginnaawam ñii ñëw ak ñi ñëw ñëpp a nekk ci genn kàddu nekk ci ginnaawam fas yéene daal lépp loo xam ne digle na ko ci loolu rekk la ñu ne la muy tere duñu ci seen mukk loolu daal yow mi ko fi teewal ak sa rakk yi nga xam ne ñoom nga fi bokk ne muy Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi noo ngi leen koy seeral di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala bool nu dimbali te nun daayira yi lim nuy laaj ci diwaan bi 1680 weer wu dee 140 1680 ñett téeméer ak fanweer ak juróom benn kenn ku ne sa daayira buntu kër la nga fay ñàkk at mu nekk dana jege 50 000 kon jaadu na kenn ku nekk képp koo xam ne da nga ne ci Daaru Xudoos nga bokk waru gar la at mu jot nga dëgg reçu boo xam ne 1680 la jëme ko ci Cheikh Moustapha te lii reçu diwaanu Mouridina musu du lu ñuy dajale di ko yóbbu ci sëriñ bi ndax lu ñu mos a def ci diwaan bi lu ñu ci mos a dajale rek lu toll noonu sëriñ Ahmad yëkkatiwaat na ko jox teg ko ci loxo mbooloo mi ngir bis bii nga xam ne moom lañu sëriñ Tuubaa batale ko Cheikh Moustapha ba Cheikh Moustapha di ko dundal ba na mu wàcce njaboot gi di ko dundal ba tey gi mu agsi ci loxo sët yi sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la yàlla def mu nekk tey ki njëkk a wuutu ci sët yi Cheikh Moustapha loolee mag bàyyamee doon digle maam jo doon digle bàyyam di ko digle loolu rek ci la ne ba tax na bis boobu bii nga xam ne mooy bisub bii nga xam ne mooy màggalu Daaru Xudoos ci la
rusi diwaanu muridina ji lépp luñ ca dajale ci foofu la jëm. kon képp koo xam ne da nga ne ci Daaru Xudoos nga bokk muy góor muy jigéen muy mag di ndaw kenn ku ne ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-benn taw la amul kenn koo xam ne ci nun ñetti téeméer ak fanweer juróom-benn tëla amul ci ku ne kenn ku nekk bis bu ne li ngay ñàkk ci xeeti téléphone yi woote bis bu ne dana ëpp 2000 kon at mu jot laaju ñu loolu ci Cheikh Moustapha ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-benn ngir ñu defare ko bis bii nga xam ne moom la ñu batale woon muy màggu Daaru Xudoos kon nun ñëpp buñ fi jógee nan waajaat xam ne Cheikh Moustapha liggéeyam bi tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw noo ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñu borom dolli ay leer ca mujj tedd ja Cheikh Ahmadul Muxtaar ku baax ku lewet ku am yërmande ku bëgg Daaru Xudoos ku bëgg sëñ Tuubaa léppam sëñ Tuubaa la bu la comme ci mos a gis ñun ñii ñëpp a ci yam kenn ku ci ne mën ngaa seere ne soo mos a jàkkaarloog moom da ngay defe ne yow ñoom la te sam la teg tegu fa keneen loolu kenn ku ne mën nga koo waat man de loolu mën naa ko waat man ñii te loolu yaakaar ne ñëpp kenn ku ci ne boo ko laajoon loola lay wax mun noonu ñaan suñu borom dolli ay leeram moom magam yam fa bokkal ne ci barkeb Cheikh Moustapha Mbacké ñi ñaanal kii nga xam ne tey mooy doomam ji ko fi wutu muy Serigne Cheikh Mbacké mën na suñu borom dolli atam dolli wéram ba la nga xam ne waa maamam jaag baayam yi yéenewu nañ ko liggéeyal Cheikh Moustapha lépp mu defe ko na nga xam ne na lañ ko bëggee ba defi fi boppam di ñaan liggéey bi ci ñi ngi ko teg seen loxo mooy suñu jëwriñ ji Serigne Ousmane Mbacké nu yàgg ànd ak moom ba li nga xam ne sëriñ bi yaakaar na ko ci moom ci liggéeyal Cheikh Moustapha ci diwaan bi mu defe ko na nga xam ne ni la ko Cheikh Moustapha bëggee noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah